alhamdulillahi rabbil alamin thumma salaatu wassalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi ci yàlla seen mbokk Mouhamed Bari ba léegi depuis Bordeaux mosquée Pessac. macha allah dellu ba léegi ci fàttali yu gàtt yi nga xamante ni ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp lu ñuy wax mu daal di nekk ngir moom subhaanahu wa taala waaye lépp dëppoo jàngale yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. di leen ñaanal yéen ñëpp di ñaanal jullit ñi fu ñu mënta nekk. képp ku feebar yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala may tan may ko wér gu yaram. ñi nekk ci ay jafe-jafe ak ay problème ay situation yu metti ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu taxaw leen sàmm leen suturaal leen ubbil leen xéewal aduna waaye surtout ubbil ñu xéewal ñun ñëpp xéewalu yowmal qiyaama ñu bokk ci ñooñ yàlla naan udxulul jannata bi salaam dugg leen aljanna waaye du ngeen tiit du ngeen jàq yal na yàlla boole ñun ñëpp ci ñooñu yërëm ñu ak suñuy mbokk suñuy wéyjur. mbokk ci yàlla tey waxtaan bi ñuy waxtaanee tey mooy ba léegi lu jëm ci li nga xamante ne mooy suñu diine lu jëm ci julli. bokk na ci ay erreur yoo xam ne tey ñu des fois nit ñi dañ koy def des fois duñ ci bàyyi xel mooy des fois nit ñi ñëw tardé ñëw ci jàq ji da ngay gis ñaari nit ñoo xam dañoo ànd wala ñetti nit ñu ñëw ci jàq ji wala boog ñu ñëw ci mbooloo buy julli ba ñu duggee julli mais fekk nañ mbooloo mi jiitu nañ leen moo xam benn rakk wala ñaar wala ñett. léegi ñoom dañuy ànd ak mbooloo bi ànd ak imaam noonu julli léegi imaam bu demee ba fu mu sëlmalee ñoom dañuy jóg di julli waaye erreur bu nit ñi di def mooy da gis ñoo xam ne bu imaam sëlmalee ñoom comme am na lu ñu war a rattraper waaye comme ñoo ànd ñaari wala ñetti wala groupe bi da gis ñoo xam ne après bu kenn ki jógee di julli après su ne allahu akbar ne ni allahu akbar da ngay gis keneen ki wala ñeneen ñi ànd ak moom topp ko. en fait loolu mooy erreur bi mooy su fekkente ne dañoo fekkee ak dañoo ñëw en retard un peu ñu tardé tuuti mais fekk nañ imam jot na julli quelque benn wala ñaar comme nañ ko waxee léegi ñoon bu dee imam dafa sëlmal ba ñoom ñëpp ñu sëlmal ñun ñi tardé donte ni ñoo ànd sax bu ñu jógee di mottali kenn du jiite kenn. da ngay gis des fois erreur bi mooy day ñenn ñi dañuy teg kenn ki mu nekk seen njiit bu ne allahu akbar ñoom ñu ne allahu akbar bu ne sami allahu liman hamida ñoom ñu ne sami allahu liman hamida gis nga ñu koy topp loolu erreur la boobaa kenn du jiite kenn comme ñun ñëpp dañoo ñëwandoo en retard. donc amoon na imam bu imam sëlmale boobaa bu ñu jógee di mottali ku nekk day julli boppam mooy bul topp ci ginnaaw kenn ku nekk mooy nekk imam boppam. waaw donc loolu benn ci erreur loo xamante ni des fois ñu bari dañ koy def donc ñu war ko moytu mbokk yi ci yàlla donc nañ bàyyi xel loolu noonu incha allah taala ndax lan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suñu delloo ci téere borom xam-xam te lu mel ni comme ni ma koy faral di waxee borom xam-xam yi bari nañ lool mënu ñoo lim ñëpp. waaye bu ñu delloo ci fatawa Cheikh Mouhamed Ibn Salih al Uthaymin rahimahullah wala ñu delloo ci fatawa yeneen borom xam-xam yi dinañ ci gis mooy li ñu wax ni donc mu nekk ay preuve ay firnde yoo xamante ni jullit bi daf cee war a bàyyi xel. donc di ko tëjee rek naan di delluwaat ba léegi di ñaax jullit ñi mooy nañu jox gëdd julli mooy képp kuy sàggan ci ñun ba nga xam du julli waxtu na ragal yàlla delluwaat ndax ñu bari dañuy sàggane julli ci jigéen ñi rawatina nag mooy bu xew amee. ay ngénte wala ay yu mel noonu da ngay gis ñoo xam dañuy toog ba waxtu bi romb waaye duñ jóg julli foo mën a nekk moo xam ngénte moo xam xew moo xam foo mën a nekk waxtu bi bu jotee yàlla woo na la kon xamal ni ñooñu la woo noonu ñooñu ay mbindeef lañ waaye nag ki bind moo la woo kon bàyyil loolu noonu bàyyil jotaay boobu bàyyil fa nga toog noonu demal nga daal di jàpp daal di julli incha allah delluwaat ci jotaay yi ngeen waxtaan ngeen daal di macha allah comme ni ngeen doon waxtaanee waaye nag na nga dellu d'abord mooy julli bu la julli raw ndax képp ku julliwul yàlla nee na sa dëkkuwaaykat moom mooy safara. yàlla nee ci alquran waa safara ci suuratu mudaththir maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin ñun daanuñu julli kon ku julliwul yàlla nga koy dencal safara yàlla nañu yàlla musal ci safara ñun ñëpp. waaye tamit ñi di julli waaye di sàggane julli mooy da ngay julli saa yu la neexee wala fajar ñu bari tey duñu yeewu julli fajar te xam ngeen ni fajar. mbokk yi ñaari jullee ngi nii dañoo jafe lool ci naafeq pour mu def ko julli suba si ak julli guddi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari jullee ngi nii macha allah dañoo jafe lool ci naafeq donc yow sama mbokk ak man nañu xool est ce que bokkuñu ci ñooñu noonu mooy julli fajar ak julli gee yonent sallam nee na naafeq yi ñoom du ñu julli fajar ci waxtu waaye du julli gee ci waxtu maanaam lu jafe la ci ñoom donc ku ci nekk na xool donc fan la bokk nañu julli waxtu rawatina ma ne fajar. mbokk yi waxtu yëpp waaye tamit surtout fajar mooy ñu bari dañuy tëdd ba naaj bi fenk wala ñuy tëdd ba mu ngoog bu ñu liggéeyul après jóg door a bamte seen julli jógal nga julli yàlla la woo ñaari woo la ñu yàlla woo
bi njëkk bi am nañ choix mooy wow àdduna pour ñu jaamu ko ku mu neex jaamu ku mu neex doo jaamu waaye ñaareelu woo bi nag mbokk yi moom mooy bu dee ñëwee te nag dee bu ñëwee mu neex la mu naqal la di nga wuyu ndax kullu nafsin zaiqatul mawt ñëpp ay dund ñun ñu dund ñëpp dinañ dee te ku dee ku ne dañ lay suul te buñ ñu suulee dañuy laaj te buñ ñu laajee après finalité mooy dañuy dekkil waaye ñu mar a dem aljanna wala dem safara yàlla na yàlla boole ci waa aljanna jéggal suñuy bàkkaar ñun ñëpp musal ñu safara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh